képp koo xam ne da ngaa bëgg kaaraange ak ubbiku damay wax ne gis nga kii mooy aynul rahmati mbokk mbaa xam nga ne soo yi képp koo xam ne tabaraka wa taala dimbil na la ba nga am ko fii 81 ans nit mun la liggéey jàpp la am na bu mag am na bu ndaw kanaar gi nopp la goo xam ni dafa am ñaar daf ci am genn goo xam ni day jàpp ba juróom benn nit am ci boo xam ne benn nit lay jàpp kanaar gii boo ko amee nit ki topp la ni xaj di toppee boromam loo ko wax dana ko def loo ko tere dana ko bàyyi kii moom la ñuy wax fasu alxayri ci docteur Lasrar rek nga koy dégg képp ku ko am balaa am 28 jours nga am borom kër yow mi nga xam da ngaa bëgg seet wala nga bëgg listixaar boo jokkoowee ak docteur Lasrar dana la ci wax loo xam ni moom du deñ insha allahu taala. ay ca combat baa ngi noonu ci biir géew yi diggante Bébé Talla ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Junior di deuxième journée CLAF Gaston Production Eumeu Junior jógee ci victoire Bébé Talla jógee ci match nul ma ngi noonu Eumeu Junior moom moo daan ki nga xam ne mooy Mamor bu Faas Bébé Talla match nul ak ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi arbitre sifflé na Eumeu Junior lañ jàkkaarlool Bébé Talla moom lañ moo ñu wan ginnaaw moo ñuul noonu Eumeu Junior moo sàcc ñool tuuti Eumeu Junior moo leen fare seen ndeyjoor Bébé Talla seen càmmooñ Eumeu Junior toog na Bébé Talla jël na ko la ilaha illallah maa ngay door Bébé Talla ñoo ñaar ñu ngay xeex ñaari xale yaa ngi doon xeex la ilaha illallah ay waay lii moom Bébé Talla mi daa mel ni loxo yi saf na Bébé Talla ngay door Eumeu Junior song bi da ngaa gëmmu la ilaha illallah Eumeu da koo bëggoon a waaxu waaye Bébé Talla dafa toog ci gardam Bébé Talla ngay door Eumeu Junior daw na jël ko la ilaha illallah Eumeu Sène la tuddee boppam xale bi Bébé Talla jàpp na benn loxo ñoom ñaar ko ne jàpp benn loxo Eumeu Junior tëdd ca mbagg ma Eumeu sigil bëgguma mbër muy tëdd ci mbagg moromam loolu day daw kuula la ilaha illallah maa ngay door ca suuf waaye boo siggi woon jàkkaarloo ku ngay bëreel ci ngay gën a mën a gisee li ngay def ndax fi may waxee yow nii mënoo def benn action ndax xooloo sa adversaire xamoo li mu nar da ngaa jafandu rek wéeru ci kawam Bébé Talla ak Eumeu Junior la ilaha illallah Bébé Talla ndengañ na ko Bébé Talla ndengañ na ko may ambiance bi presse la ambiance boobu ngeen dégg presse la ndeysaan njool mi la ilaha illallah Bébé Talla ak Eumeu Junior Bébé Talla ak Eumeu Junior kenn ko ne na nga jàpp sa benn loxo léegi ñoom ñaar ndengañ ñante nañ léegi voilà waaye Bébé Talla moytul Eumeu ndengañ la njool du ndengañ ndaama baaxul ci ndaama gi la ilaha illallah Bébé Talla mu ngay génn saako yi daa mel ne de benn tànk ba génn na de waaw woo buy def action muy génn waaw Bébé Talla dugaat na ci biir Eumeu Junior a ngay wut fu mu jàpp maa ngay wut fu muy jàpp la ilaha illallah jamono ji dañoo dëppante jël ñoom ñaar kenn jàppul bu baax ndax Eumeu day jàpp di bàyyi Bébé Talla di jàpp di bàyyi Bébé Talla mu ngi koy ndengeñ ci biir maa ngi door ci suuf loolu door la pour sa adversaire bàyyi Bébé Talla bul tafu ca wet ga njool kenn tafu ca wet ga wala nga téléphone ko waaw baaxul waxoon naa la ko la ilaha illallah lu xew dañoo génn saako yi wala lan moo xew Bébé Talla dafa rocceeku la ilaha illallah waa arbitre bi dafa sifflé nee na waaye lii bu doon ci biir géew bi coow dina am de ndax Eumeu daf koo déclenché mbot Bébé Talla rocceeku sërxal ko arbitre sifflé waat na ginnaaw bu ñu faxasoo Eumeu Junior ak Bébé Talla
ñoom ñaar ñu nga ca deuxième journée Kalaf Gaston Production mais Eumeu ni ngay songee baaxul Eumeu ni ngay songee baaxul la ilaha illallah mais Eumeu Junior mi mbaa du kaawo Eumeu mi dafa mel ni kaawo na de mu ngay tax bët ba la ilaha illallah Bébé Talla bañal loolu maa ngay fayu la ilaha illallah rëpp na waaw Bébé Talla gisu ko xoolu ko la ilaha illallah Bébé Talla liirul combat bi Bébé Talla liirul combat bi Bébé Talla liirul combat bi Eumeu Junior ak Bébé Talla maa ngi nuyu sama sëriñ docteur Lasrar foofa sa Thiès Bébé Talla jël na ko Eumeu Junior dañ na Eumeu jël na ko la ilaha illallah mais Bébé Talla mi bu xooloon Eumeu Junior dafa mel ni combat bi jeex na de mais Bébé Talla xoolu ko docteur maa ngi lay ziare docteur Lasrar foofa sa Thiès borom seet gi borom noob gi borom siwo bi la ilaha illallah siwo boo xam ne boo ko sangoo 81 ans kenn du la liggéey jàpp la cey docteur Lasrar maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax di la ñaanal jàmm yàlla sa jàmm yàgg Bébé Talla ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Junior ba tey ñoom ñaar ñu nga ca combat bi mënta yomb ndax Eumeu Junior dafa jógee ci victoire diggante ak Mamor bu Faas Bébé Talla match nul bu méttee métti diggante ak Sey Jàmbaar kenn ku ne ñëw ci sa deuxième sortie la ilaha illallah Eumeu maa ngi lay takk bébé loolu baaxul bébé war na ko ndomba dana ko daan na ko la ilaha illallah Eumeu Junior daan na Bébé Talla Eumeu enregistré na deuxième victoire am Eumeu Junior daan na Bébé Talla la ilaha illallah xale Pikine ya jug nañ jërëma Pikine jërëma waa Pikine xale ya jug nañ la ilaha illallah Bébé Talla ngay xale ngu ca biir géew ba waa entraîneur looy wax waaye entraîneur yëkkatil kii dafa bëri ba sonn waaye entraîneur yëkkatil kii dafa bëri ba sonn waaye entraîneur yëkkati ko la ilaha illallah Bébé Talla bul découragé di courage mbër góorgóorlu desewaat nga beneen combat ba entraîneur bi du dem bàyyi ko fi entraîneur bi daa mel dafa bëgg a kedd de entraîneur baa ngay wax Bébé Talla na tëdd rek Bébé Talla jug na ndeysaan tot lamb dafa metti moo tax boo daanoo rek rus folo waaye ku daan rus beneen entraîneur bi ñëw na ndeysaan mbër ma ñëw na Eumeu ñëw na di ko defal lii daw na yaram ndeysaan lii daw na yaram Eumeu Junior ñëw na ne ko ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nee na ko ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nee na ko jugal lii lamb la woon jeex na bu jeexee jeex na mu ngi koy yëkkati ndeysaan lii rafet na Eumeu Junior enregistré na deuxième victoire am Bébé Talla enregistré première défaite am la ilaha illallah dafa mel ni poule bi Eumeu jiitoogum na labbali na karawaas jëm ca kanam moom Eumeu Junior bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg